أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه، وخير خديمه إلى لقاء ربهم الإله. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دقل وقتانوي نوغي ساكو تي ياو nga julli ci mustafa sallallahu alayhi wa sallam donte da nga nan sallallahu ala muhammadin boki tom bi nuy waxtane tay moy as-sabr muñ balañu tabbi ci waxtan mi nak ñongi lindi fatali ne ñongi ci fukki fan yu mujjii ci wéru koor bi ta sallallahu alayhi wa sallam neena won ñu dakk ci laylatul qadri kon nañu yokkat lepp lu bax luñ doon def ci li dess ci wër wi ngir suñu jëf yoyu mëna deppoo guddii gi doon laylatul qadr bokki aduna ku fi nek faaw ngay dundii choono faaw ngay dundii natto jambi dina am lu muy sakku ci yalla wara son lool sok ca jot ndax la ci yalla yomb kon jambi faaw mu meuna dekku choono jaamu yalla ngir meuna jot ca la ko ca yalla dik bokki subhanahu wa ta'ala dafa am tamit yum nu tere saytane dinu ko rafetalal waxtu nek sunu bakkan tamit dinu ci xecc jeme sa suné banexub aduna nek fi wet gunu gestu rek gis ko mu diñu keppal yoyu yep nak faaw nga teleen ngir mëna jot ca la yalla digge ci moytu leen bokk yi aduna ku fi nek faaw tamit ngay am naqaru xol ak tawati yaram muy ay natto yu la yalla di tek jambi mënuta dundu ta def ko natto bokk yi ñu fi wax yépp nak dafa laaj mëna muñ muñ gu rafet muñ gu rafet nak moy muñ gu andut ak jambat doko jambat fenn doko jambat ci kenn bu jambat mën ta ñak na doon ci yalla ndax jambat say mbir yalla ñaawulut ak muñ bokki segam aduna mënuta ñakki choono mënuta ñak yu metti yuy dal sa kaw muy ay tawat wallay mbir yu lay jural naqaru xol kon faaw ñu jema jikko muñ mom rek ka ñu ci mëna dimbalé bo dé muñ nak da ngay nangu dogalu bi yalla gëreem ko and ci xel mu dal te yaakar payu yalla yalla bu la téggé natu nga muñ ko dina la téral dina la dimbalé yalla dina and ak yow ci yermandem ci ndimbalam ci ñewantem ci dëgeural la ان الله مع الصابرين يلا دفا بغ مون كات يي تاميت والله يحب الصابرين كوي مون لو ياغ ياغ ديغا بك وبشر الصابرين يلا كو واخ كوي مون يلا ديناكو فاي تي مونيام غوغي لو كاي فاتلو بيب تشونا بومو نيكون ولا نقر بومو امون ولا لو متي لوم دون دوند سون بورم مكو واخ ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولا يجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون ما وقتمت إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون كون من دينا ورا اللاق نقرم اليال لتحنك من وربب جام مويني لبلو أمرك دوغلو بيالا bo bëggé dara té mëno ko am yalla na mëna nga jot ca muñ ko lu yalla na mëno ca dara lo ñak kenn xañu la ko kudd yalla xalaatal né mo la ko mayon té man na la joxat lu ko gën kon muñ ko bo amé ñu la bañ dila añané dila def yu ñaaw dila wax yu ñaaw dila téxtal muñ ko yalla la bolé ak ñom ñu bokk ci say natt bu ko neexon mu wul bëti seen xol ya
ñu doon say soppe bo amé tawat ci saw yaram yalla la neex mu tek lako muñ ko bokk yi yalla mo momi jaamam lu ko neex def ci ñoom nu ko neex doxale ak ñoom lu ne sañ nako ci ñoom kon jambi liko war moy nangu te gërem lepp lu boromam def bokk yi nattu yi yalla yi tegub jaamam jombut kenn te ku yalla gëna bëgg yaay gëna metti ku gëna jëgé yalla yaay raw lay nattu loolu kon woné na né ab nattu jambi da ci wara bëgg waye wuru ko nakarlu mandarga la muy woné né yalla sopu na la mandarga la muy woné né yalla ngi and ak yow bokk yi bu japp mu ko né da nga wara dundu ba dé do am lula nakari dara dula jot do jaar ci choono do am ben jafé jafé dédé bu amone ku wara mucc ci yoy yépp kon ngeen gi mindeef lay doon sallallahu alayhi wa sallam te limu yenn won ci ay natt amut jambu ci massa jaar waxuma la di sa yu liggey bi ko yalla doon liggeelo waye da ko bolé ay yéfer ak yi nafiq yu koy nakaral ak metital guddek beccëk ñu diko doyadal ak tutal sa suné diko fexel di jema fat bakanam waxtu nek diko xatal diko lor di lor njabotam lenn lu ne nak ci amna ay xew xew yu koy firndel waye ni ñuy bëgge waxtaan mi diko gatte duñu ko may ñu andiko waye du mëna ñak yenn yu ñu andi ndax yalla dañoo sante ñu roy ko ابن مسعود رضي الله تعالى عنه نينا دفا ام بس كو تدكي صلى الله عليه وسلم دي جولي سي كعبه جي فك ابو جهل اك اي اندوم نيغا توك فلي امنا اي سبريت يو خامني تي ديمب سا لا فا نيكون سبريت نك موي بون فيسه گليم بي ولا نغوي ولا گات بي يي ني بوتي سي موم ديكو ساني ني دال دي يوني kuñu wowe uqbatu ibn abi mu'ayth neko demal jël ko nga soti ko ci kawam uqba momu ñew fekk ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam di sujud mu soti ko ko sallallahu alayhi wa sallam sigiwut ibn mas'ud neena boba buma amon dole dina dem teggi ko waye ñeme wuko sallallahu alayhi wa sallam sigiwut ba am ndaw suko gis دوي سيدتنا فاطمة رضي الله تعالى عنها فك خالي بن دولة نيوم أبو جهل نك نيغي ري با كين كوني دي دانو سي كاو مروم نده بيك سي جيف جي بون جوجو بي سيدتنا فاطمة رضي الله تعالى عنها اكسي دا دال دي داو تيغيل كوكو ديم نك دال سين كاو واخك نيوم لي مي دون غوني عقبة مومو امنا بس مو فكات كو تيد كي موي جولي سي كابا بي mu japp ci mbagam yekati ko ba mu taxaw mu jël yereem yi laxas ko ci bat bi diko xoj ba sayyidina abou bakr radiyallahu ta'ala anhu mo ñew japp uqba pous ko ne ko wayeen da ngeen di ray ko xamne dafa wax rek ne yalla moy boromam bokk yi xamna dinañu ñewat ci lenn ci nattu sang bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi don deglu waxtan mi no ngi sakku wat ci yow nga julli ci al habib al mustafa sallallahu alayhi wa sallam donte da nga nan sallallahu ala muhammadin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sallallahu ala muhammadin